أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxte asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi di kànn ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn saaru alquran waaye muy saar wu ama am solo. secret bi de mbokk yi képp koo xam ne yaa ngi koy teewlu ko bu baax te loo ñàkk jot fexeel ba def ko. secret bu am solo ngi ne am naa dinañ ci gën a yaatal bu baax di la wax yow mi nga xam ne da ngay gan ci paas bi tey seetaan boo abonné gut ci chaîne bi ñoo ngi lay wax nga abonné te partage vidéo bi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo njariñ la. yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar man nga dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi man nga ñu jokkoo ak ñun ci numéro yi muy 77 684 28 28 bu dee da nga nekk Gambie ak li ko wër nga jokkoo ak ñun ci numéro Gambie bi muy 238 1629 238 1629 ñaari numéro yëpp ay numéro WhatsApp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy tëwa garab yi kàttan yi mooy garabu mos xam yi ñu ngi leen di wax ne disponible na moo xam nga nekk ci réew mi wala nekk bitim réew te yittewoo ko man nga jokkoo ak ñun ci numéro bi muy 77 684 28 28 ñu fàttali leen lu néew rek ci njariñul garab gi. garab gii ñuy wax mos xam dafay yokk kàttan bu baax a baax. garab gii ñuy wax mos xam dafay dundal walax njaan. garab gii ñuy wax mos xam dafay yokk maniyu bu baax. ndax képp koo xam ne yitte woo nga ko man nga ñu jokkoo ak ñun ci numéro bii muy 77 684 28 28 kon ñu ñëw ak yéen ci secret bi ñu leen indil tey. mbokk yi secret bi sooratu Duxaani la di saar woo xam ne guddut waaye saar la wu bari njariñ. képp koo xam ne yàlla dogal na ba nga man ko fexe ba bind sooratu Duxaani ba mu jeex guddik alxames nga fexe ba wut cin yi ni togge nga tàngal ci ndox ba mu nugg nga jël saar wi def ko ci biir wut tuuti xorom def ci taxaw ci béréb bu kawe naan ci sangu ci. secret bu gën a gaaw ci yaakaar juy tas li koy dindi gisuma ci secret bu ci gën a gaaw bi. gisuma tamit secret boo xam ne ci jàppandal mbir lu ko ci gën gisuma ko. di secret la boo xam ne képp koo xam ne yàlla dogal na ba nga teewle vidéo bi bu baax defe ko nii ñu koy waxe incha allahu rabbi lu bari ci say jafe-jafe dina wàññi ko. ku ci bëgg yeneen leeral man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 numéro bi WhatsApp la incha allahu rabbi boo ci bëggee yeneen leeral rek dinañ la ci defal ay leeral incha allah. kon xam naa mbokk yi fii dañuy yem ak yéen ci secret bi neen indiloon tey di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.